أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وكرم وشرف وعزم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا ولكل هم فرجا ولكل داء دواء ولكل سقم شفاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم yéen mbokki jullit yi yéen yi nga xam ni yéenay safoo seen télévision Tacko TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla buur bi mu boole ñu jéggal di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy safoo seen émission dars bi di leen bëggee di leen kontaanee bu baax a baax di ci jiital ñi nga xam ni mooy suñuy kilifa te mooy fa nga xam ni fa la ñu jàngee te mooy Serigne Makhtar Diagne ca Kaolack ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara tey nag dars bi moom dafa dellusiwaat ci biir téere yi comme que dars bi la tudd yi fi jaar noonu ay actualité la rek yoo xam ne léeg-léeg mbir ñi moo koy laaj rek waaye dars bi dëgg-dëgg lim baaxoo mooy dugg ci biir téere yi ak borom xam-xam yi tey nag ci loolu la dellusi mu ñëw ci téere bii nga xam ni mbooleem kuy dem ci daara yi miin nga ko te mooy risaala muy wax ci li nga xam ni moom mooy wàllum fiqhu mu aju ci wàllum ibaada wàlluk jaamu yàlla lijjanti société bi ni mu war a doxee yàlla ak jaam ñi li nga xam ne moom lañ seq li jaam yi seq ak yàlla te war koo jox te mooy aqam buñ ko xamee ak nañ ko koy joxee loolu moom moo tax ñu bind ko moom téere bi tey nag dañ ciy jukki ab bunt ci biir téere bi te mooy baabu nikaax mooy wàllum sëy muy leeral li nga xam ni moom mooy wàllum sëy ndax sëy dafa nekk loo xam ni depuis ci charia yi nga xam ni ñoo jiitu woon ci jamonoy aadama ba fii ñu toll amul benn charia bu ñëw lu dul àddu nga ci wax nan lañ ko war a doxalee moom sëy moomu ndax sëy dafa nekk loo xam ni buñ ko réglé teg ko ci ay chartam ci la nit ñi di mën a juddoo ci yoon xam askan wi nga xam ne ci lañ bokk xam askan woowu tamit la leen ci war xam askan woowu tamit lan moo ciy seen cër ndax nit ku nekk askan wi mu bokk am na ci cër nit ku nekk askan wi mu bokk am na ci lu ko ca war nit ki nag bu fekkee ni xamul askanam du ca mën a taxawee ci yooyu benn yooyu nag moo tax charia bi daal di tëral li nga xam ne moom mooy sëy teg ko ci ay règle nit ñii ñoo ko war a seq ñii waruñ koo seq buñ ko seqee it ba mu jeex lii moo ci war lii waru ci bu ko defee ñu nekk juróom yoo xam ne amul lenn loo xam ne charia mas na fee jaar benn charia mas na fee jaar te réglé wu ko mooy deret charia bu ñëw mas na koo wattu wax ni deret dañ koy wattu kenn waru koo tuur ci lu dul yoon xel charia da koy wattu alal charia da koy wattu askan charia da koy wattu deru doomu aadama charia da koy wattu juróom yii ñooy at daruriyaat yi nga xam ni fokk charia bu mas a ñëw rek addu nga ci moo xam la dalee ci aadama ba fii ñuy wax ak yéen charia bu mas a ñëw rek addu nga ci loolu wax niñ ko war a toppatoowee sëy nag nekk loo xam ni lu am solo la ci jamono bii amoon na bépp solo ci jamono yëpp waaye bii la raw waaye tamit ci jamono bii la ëpp ay benke ñenke sama sëriñ dana may wax ni Miftaax ma ni ko am mu ni ma wàllum sëy ak wàllum passé ma ni ko am mu ni ma jamono bii képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu xam-xam ma ni ko am mu ni ma bu yóbboo nga téye ci ndax nit ñi dañuy mer fase doo xam nan lañ fasee ñëw bëgg laa dugal ci problème boobu di la laaj mu ni ma boo ca teeyul di nga àtte boo xam ne boo moytuwul ëllëg da nga ko layoo ak sa borom ndax nit ñi dañuy mer rek fase te dañoo fàtt ni fase dafa am charte yuñ ko tëral am fase moo xam ne moom lañ tuddee fasem sunna am fase muñ tuddee fasem bidda yooyu nag bu fekkee kii fase xàmmiwu ko bu meree rek wax bu giifaatee bëgg a delluwaat du mën a sotti kon nañuy jàng charia bi te di ko laaj ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a laaj ndax fas alu ahla zikr in kuntum la taalamun alquran nee na bu ngeen xamul na ngeen laaj ñi xam ki xam nag bokkul la ki tege ci yoon nit mën naa xam sax te tegewul ci yoon waaye boo demee bay wax moom fokk ki nga xam ni moom boo demee bay laaj moom fokk ki xam rek ngay laaj moo tax nag mu départ képp koo xam ne bëgg nga ñu cee topp risaala lañ yor nii ci suñuy loxo boo demee ci page 435 fa nga ñuy fekk ñu ànd ak yow dem mu ni baabun lii bunt la bu lay biral mooy bunt la boo xam dafa lay leeral fi nikaaxi ci attey sëy lan mooy sëy wat talaaxi ak attey passé maanaam fase mi nga xam ni kenn li mbooleem li nga xam ni
daganal nañ ko ci sharia moom lañ ci gën a sib moom lañ ci gën a bañ fase moomu dina wax nan lañ koy doxalee. wa raj'ati ak fayli mooy fase jigéen dem jëliwaat ko loolu ci mit bu soobee yàlla téere bi dana ci wax. wa zihaari ak zihaar mooy koo xam ne dafa wax soxnaam mbir moo nga xam ne sharia àdduna ci te mooy dafa nuróole soxnaam ak yaayam wala mu nuróole lenn soxnaam ak yaayam wala mu nuróole soxnaam ak mbokkam yooyu bu soobee yàlla sharia bi dana wax loolu ku ko def lan moo ciy atte. wal ilaay ak giñoo mooy koo xam dafa giñ ni dootul moom ak soxnaam waat naa ko ci yàlla ni dootul man ak sama soxna loolu ku ko wax am na sart yoo xam ne wala atte yoo xam ne moom la sharia wala teg yooyu bu soobee yàlla danañ ci ñëw ci biir téere bi. wal liaani ak rëbboo mooy góor goo nga xam ne soxnaam dafa am doom mu ni ko doom ji juruma ko bi maanaam tuumaal na ko loolu ci biir sharia bi am na ay atte bu soobee yàlla téere bi dina ci ñëw. wal xulxe ak simmi mooy soxna soo xam ne da doon sëy ba ci yàgg mu ni man sëy bi amatuma ci soxla damaa sonn dama laa bëgg a jox li nga ma joxoon te nga libéré ma delluwaat nekk ci sama jàmm loolu lépp sharia àdduna ci te dana ci wax. war a daay ak nampale te mooy nit ki nga xam ne dafa nampale góor gi nga xam ne dafa nampale ak jigéen kooku tamit kazalika naka noonu yan atte lañ ko war a jox ndax seen sëy dana mën a nekk wala du mën a nekk wala dana mën a nekk ci ñii du mën a nekk ci ñee loolu bu soobee yàlla téere bi dana ci àddu. loolu mooy yi nga xam ni point yi nga xam ni téere bi bëgg na ci àddu moo tax man la baabu lii bunt la bu lay biral fi nikaahi ci sëy jëmmi sëy ci boppam lan la téere bi dana ci wax. wa talaaqi ak passé wa raj'ati ak fayle wa zihaari ak zihaar mooy koo xam dafa zihaar soxnaam wal ilaay ak giñoo koo xam dafa giñoog soxnaam ni dootul man muy moom. wal liaani ak rëbboo koo xam ne soxnaam dafa am doom mu ni juruma ko. wal xulxe ak simmikoo mooy ndaw soo xam dafa nekkoon ci sëy ba ci yàgg mu ni sëy bi enrancétuma dama cee bëgg a génn man amatuma soxla ci sëy kooku dana ci wax. war a daay ak nampale mooy góor goo xam dafa nampandoo ak benn jigéen ci benn jigéen loolu lan moo ciy atte téere bi dana ci wax. ñu xam ni sëy du farata maanaam nit ki takk soxna loolu du farata am na fu muy toll nag xëy na mu àgg ci dayo boobu am na ñoo xam ne moom mën nañoo àgg foo nga xam ne fokk sariya bi da leen di obligé dañoo war a takk soxna ndax am na ñoo xam ne buñ takkul soxna dañuy tas société bi waaw am na ñoo xam ne fokk dañoo war a takk soxna ndax buñ takkul soxna dañuy tas société bi ndax ñooñu li ñuy nekkee ci société bi ñëpp cotiser sax takkal leen soxna moom moo gën ñu bàyyi leen noonu ñu nekkee noonu ci société bi moo tax nit am na fu muy toll fokk dañ ko war a utal soxna am na ko nga xam ne nag moom takk soxna sax dañ koy sib ci moom ndax kooku amul soxla ci soxna am na ko nga xam ne sax am na fu muy toll takk soxna dafay araam ci moom ndax nit ki bu fekkee takk na soxna si dox digganteem ak jaamu yàlla kooku dafay nekk lu garaaw yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ci ñëw incha allah. sëriñ bi mu ni wala nikaaxa déet sëy ilaa bi wàlli ndaree ci kilifa sëy fokk dafay am kilifa. Moussa mënta dajee ki nga xam ne mooy ummi ci marché bi rek ummi ni ko je t'aime Moussa ni ko je t'aime ñu daal di bëggante foofa toog ci garab gi rek ni ummi ni ko may naa la sama bopp Moussa ni ko nangu naa charia du d'accord loolu fokk sëy dafa am kilifa guy toog ni Moussa mii may naa ko sama doom jii di ummi sëy ci loolu lay amee. waaye Moussa dajeeg ummi ci marché bi rek ñu bëggante rek taxaw fenn rek kii ni ko may naa la sama bopp kii ni ko nangu naa déedéet fokk sëy dafay am li nga xam ne moom mooy kilifa gu dox ci diggante ñaari way bëggante yi. wa sadaqin ak càng fokk tamit dafa am loo xam ne moom la ñuy dogal ni moom lañ canee ndaw si yëkkati nangam ni moom lañ cangee ndaw si can danañ ci ñëw ñaata lay toll lan la ci borom xam-xam yi wax yëpp danañ ci agsi bu soobee yàlla. wa shahiday adlin ak ñaari seede yu maandu fokk sëy tamit buñ ko takkee dafay am ñaari seede yoo xam ne yu maandu lañ yu teewee ni faatu mii may nañ ko ki nga xam ne moom mooy penda ndax loolu dafa am loo xam ne moom lay liggéey ci biir sëy bi ndax tey jii faatu buñ ko mayoon penda rek te mooy baayam moo toog rek may ko ki nga xam ne moom mooy fàllu ñu jekk ba ci yàgg gis muy ànd ak moom di lëngoog moom di dugg ak moom ci néeg ki génn te xamuñu lu mu demee mën naa am ñu tuumaal ko te charia nag dafay wattu xelu nit ñi maanaam nit ñi lépp loo xam ne seen xel day ñaaw jëm ci loolu charia da koy wattu moo tax mu ni jigéen buñ koy may góor na ko ñaar ñu maandu seede ñoo xam ne bokkuñu ak kilifa yi bu ëllëgee buñ nee ñaar ñi lu ñuy ànd ñu nañ leen a maye. léegi nag bu fekkee sëy bi dañ koo fas te mooy kilifa gi nga xam ne moo jur ndaw si ak góor gi nga xam ne mooy bëgg si ndaw si rek ñoom ñoo toog amal sëy bi noonu boobaa sëy bi wér na maanaam góor gi nga xam ne mooy bëgg si ndaw si moo ñëw ci bàyyi ndaw si ni ko sa doom ji laay bëgg si baay bi ni ko nangam lañ koy mayee ñu waxtaan ba juboo baay bi ni ko may naa la ko góor gi ni ko nangu naa sëy ba wér na waaye nag du mën a liggéeyagum dara jamono boobu du mën a liggéeyagum dara mooy lan mooy góor gi du mën a wéetagum mukk ak ndaw soosu di def ak moom li góor di def ak jigéen mukk lu dul dañoo am seede yoo xam ne ñoom ñoo toog seede loolu moo tax mu ni fa in lam yushida buñ ko seedewul ñoom ñaar te mooy jëkkër ji ak kilifa gi
fil aqdi ca pas-pas ba nga xam ne bañ koy fas nañ ko noonu rek waaye amul ay seede kon falaa yëpp nii du xaraf moom góor gi bihaa ak ndaw si xataa yusxidaa ba mbette ñu seedee ko fokk dañuy ut ay seede yoo xam ne ñoom ñoo taxaw seede ni Penda mii may nañ ko Moodu bu boobaa fu ñu ànd ñoo xam fu ñu mën a demee ñoo xam la ñuy defit nuñ ko defee ñoo xam charia moom boobaa tënkatu leen ci dara waaw ñu xam ni sëy yàlla daf ko li nga xam ni moom mooy indi baaxee ñu ko ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk suñu ngañaay nekk suñu bonheur ñu gañee ci mbooleem xeet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci lu bari ndax xeet yu bari am na noo nga xam ne dañ leen koo tënkoon ci sëy ñun soxna buñ ko takkee yàlla daganal nañu lépp ndaw si jigéen bis biñ la ko mayee ci bis boobu li tàmbalee ci weem ba ci catu karawam lépp yàlla daganal na la ko yàlla néewu la jaar ko fii néewu la bu ko jaar fee léppam daganal na ko ba mu des bu ko ñëwee ci ginnaaw loolu rek la sariya attiré yooyu nag xeet yu njëkk yi amuñ ko woon xeet yu njëkk yi dafa am fu ñu leen tënkoon rek ci jigéen ñun nag lépp lan nu may ci jigéen kon ñu xam ni ñun sens la ñu am sens bu rëy boobu nag duñ ko fowee ci ay caaxaan ci di laaj ñoo xam ne nu leen neex la ñuy tontoo charia boobu charia dafa am nuñ koy tontoo diine du dox ci xel diine mënta dox mukk ci xel al xukmu fi chari xitaabu rabbina diine yàlla moom moo koy tëral charia yàlla moom moo koy tëral waaye nag bu demee bay waxit tamit li nga xam ne moom mooy borom xel lay waxal borom xel lay waxal moo tax mu ne wa kullu taklifin bi chartil aqli boo demee ca murshid bi loolu lay wax wa kullu taklifin bi chartil aqli charia xel mënu koo tëral waaye buñ ko tëralee ba mu sotti it ci kaw xel lay jaar mooy xel ku am xel rek lay soxla du wax ak ku amul xel kon ñu xam ni sëy du lu ñuy caaxaanee du lu ñuy foowee ci jamono bii waxuma la ak jamono yi ko jiitu woon ñu fonkaat sëy xam sëy yi nga xam ni moom moo ci aju man fan yii rek am na sama benn mbokk bu ma ñëwal ni ma nit bu fekkee ni dafa dem ci kër bëgg jigéen waxtaan ak baay bi ba baay bi ni ko waaw d'accord ndaw si dañ la koy mayee ci 15000 francs ñu juboo ci loolu waa ji lamb poosam génnee 15000 francs jox baay ji mu ni ma kooku am na droit fanaan ak ndaw si ndax may nañ ko ndax loolu signe boobu rek maye la ma ni ko déedéet dafa am lu ñuy wax siixa ci biir tëgg ci biir sëy te loolu amagu ci te mooy góor gi ni ko may naa la mu ni ko nangu naa loolu amagu ci yow xaalis rek nga joxe waaye kenn mayagu la bu ko defee yooyu attee ci xel moom moo koy waral te xel mu rafet mi dañ koy tënk waaye nag àggul ci li nga xam ne moom mooy charia bi moom kenn du ko jëmale xel mu rafet kon foofu la ñuy teg suñu baaraam di ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm ba ñu dajewaat ci biir li nga xam ne moom mooy téere bi fas yéene nañoo ànd ak yéen bunt bi nag bu soobee yàlla ba bunt bi jeex tàkk ndax bunt bi lu am solo lay jàngale ci biir sëy te sëy jamono yi mooy li nga xam ni moo gën a lëj ci biir société bi mooy lu ëpp problème ci société bi tribunal yeeg yëpp problème mu sëy moo ëpp lu ñu fay lijjanti moo tax ñi ngi ñaan yàlla ngeen topp ñu di continuer di abonné ci li nga xam ni moom mooy télé bi di yokk li nga xam ne mooy commentaire yeeg yëpp ku ci am question tamit boo ko dugalee dinañ ko gis bu soobee yàlla bu ñuy defaat danañ ko sàmmwante dinañ ko tontuwaale bu ko defee nag ngeen xam ni namuñ ci woon lu rafetal rek ngeen jégal ñu bu baax ci kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu